seelu Fardo ma gis la 2 minutes. li ngay xëy di woote laa xamul lan la. ah jàmm la rek. ay ça va. toogaat jàmm waat. non loolu dégguma ko nag. waaw mooy jàmm nga fanaan. ok waaw jàmm rek. jàmm nga fanaan sant yàlla. départ jëm fan. ma ni départ jëm fan. xamuloo départ bi fan la jëm xamuloo départ bi fu mu jëm yow départ loo bu léegi boo si tey départ loo. kuy départ doo xam li ngay départ doo may départ. weeru koor bi commencé wuloo umu si koor bi. yow doo wax loolu ay départ na. ah départ nga de. ah alhamdulilah. départ na parce que lii amoon si daaw. ku mun a d'accord ren di indi ay gel si kër bi di togga mbaxal di tux ay cigarette di affaire caga yaagal yooyu dum ko mun a accepter sabu weeru koor la léegi nag comme départ nga xam loolu nga bañ ko def ko sa kel daal est-ce que xam nga li may wax waaw. waaw ren moom bu ci am looy tiit quoi. waaw ren moom. décision bi ma jël mooy woor lépp. très bien. woor ko ba mu jeex tàkk. voilà fii la di dangay am jom. xam nga jom dafa baax si nit. parce que xam nga ngëneel yi nekk ci biir koor. waaw te comme ñun ñëpp ay jullit lañ. te bëgg nañ ay ngëneel. ma ne ren moom damay woor lépp ba mu jeex. très bien. loolu moom bu ci am benn loolu dina ma neex. sabu weer promotion la. promotion la boo si gis ngëneel bi nga def si benn day yàlla dala koy defal téeméeri si tuyaaba yi donc nag nga def ko nag nga woor nga wul am tuyaaba xam du gaaw ñëw yaa ngi dégg promotion la. promotion boobu nag boo koy wax boobu mooy di ngeen di sabab jafe-jafe de. promotion lañ wax. promotion voilà c'est ça. nga yokk a jom dong dégg nga. amul problème incha allah waaw loolu rek laa lay wax. parce que 2 ans nga loué si kër. tamit bu yàggee mbokk ngay doon daal. léegi ay famille comprendre nga. famille lañ. waaw mbokk ngay doon ren moom bu ci am xel ñaar. waaw waaw loolu day baax na. te xoolal li gën a grave sax mooy naafi la. ci jàkka ji laa koy def. ah très bien. tes. yokk nga jom. noonu la yokk nga jom. ko noonu de ndax man du mu ko accepté affaire bandi yaagal bii ren si kër gi. noonu baax na jéem changé def sa kel bu nit ñi buggee lu baax. bugal lu baax bu weer koor ñëw nga tëj buntu bu bon bi tijji buntu bu baax bi waaw nag caga yaagal baaxul. Maymuna sa mag di moo tax mu ñëw damaa rëcc sax daw Yoro daal wax naa wax xam nga lu mu dëkkal sama noppi Ibrahima day ñëw dama koy jàngal ci ñeen dama koy jàngal lu ñuy wooree xamu ko moom maamam la xam te xam nga ni sama yaay lu ko nar a tàqale ak Ibrahima bakkanam boobu lay joxe ma bëggoon na nga dimbali ma ci. Nafi gis nga Yoro bu la waxee loolu dina ko def daaw ba ren mi ngi bëgg Ibrahima ñëw fii nu mu jàng see koor ak nu mu jàngee diine te dégg naa nekkewu fa lu dul dóor xale yi saaga mag ñi lëjle laqale il faut lekk mu indi ko. dina ko indi de bu soobee suñu borom bu yeboo nga préparé ko. waaye nag Maymuna bu boobaa man lay sonal rek su fi indee Ibrahima man rek lay sonal dimbali ma ci xam nga Yoro dafa dëgër bopp lu mu wax loolu lay def jàpp ci. dinaa si jàpp soobee yàlla. waaw waxtaan la benn problème dinaa si jàpp incha allah. xaaral ma daw damaa bàyyi ba mu génn rek ma ñëw. waaw baax incha allah dina ko. koor gi tey daa mel ni teel naa neex nag xaar ma xaar tuuti nag jël café gi foo jàpp nii sax waaye yow ni nga ragalee koor tey premier jour koor nga jël sa kanam gi yóbbu ko nii daa mel ni dangaa ragal koor de bi si des na de. xoolal Nafi man duma sa morom. duma sa morom booy wax kek di reetaan nii dama la koy wax de man reetaanu ma de bu ma ñàkkal fayda. lan laa def. lan laa la waxoon si problème Ibrahima. Ibrahima mais. waxuma la woon Ibrahima tey maa ngi moom nañu bokk si ndog bi ñun ñaar yëpp ñu ndog fii tey.
bàyyi ko fa rek. xoolal waa mai juillet yi ak avril yi laa sonn dama ci sonn mi tampi hena waaw mais bàyyi ko fa sa rek. yaay bu buggee doom na ko jur ne dem mu lijjanti feneen doomam nii rek soxla naa sama doom na ñëw. woo naa sama yaay moo bëgg mu. sama fu de moom. waaye lu muy xoolal day ñëw de. day ñëw wala nga fekk ko waa ñaari yi day am. sama yaay moo bëgg ñu waaye bàyyil ma sa yaay waay sama fu sa yaay waay Ibrahima na ñëw man suur ndoguwuma sax. ndoguwuma Ibrahima na ñëw loolu laa wax ndogu ci jàkka ja laay dem ndogu foofu jàkka ba laay ndogu ci.